soxna Xaysatu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Astu Gaawaan Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1904 ca Mauritanie. moom soxna Astu Gaawaan Mbàkke mu nekk doomi Cheikhul Xadim ak soxna Xadijatu Jóob cosaanam nekk kokki mu gën a siiw ci soxna Xadi Gànnaar. mi ngi jànge ci diggante nijaayam ju ñuy wax Maam Samba Njaga Jóob wala Maam Samba Njaga Jóob ak sëriñ bi doon liggéeyal boroomam ci sëriñ Lamin Baara Ture ca Gaawaan. amoon nag moom ku ñuy wax soxna Maam Busa Ture ak ku ñuy wax soxna Ami Ture ak ku ñuy wax sëriñ Muudu Ture. ginnaaw bi mu jógee Gaawaan mu ñëw Ture di Ture gi nga xam ne moo nekk ci wetu Ndula. nekkoon na itam Ndula am fa kër. gannaaw ba la ko Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke toxal si Touba. soxna si doonoon koo xam ne sëriñ bi da koo bëggoon lool. wax na ne sëriñ bi jóg na seet si ko këram ba ñaanal ko fa. mu doonoon jaamukatu bi yàlla nekkoon ku amoon tawxiid lool fonkoon alxuraan daan ko jàng lu baree bari ak xasida itam noonu la ci meloon. te itam daana ci wutlu lim yu takku di ko joxe ak di ko jàngulu. kafe nag moom da ci ràññiku woon lool. saa su ne mu di ko defarlu fu ne it daanu ko fa yónnee. mu doonoon koo xam ne itam xeetu tërbiye gone daan na ko def. bàyyiwul woon kenn itam defar loola kafe wala mu taxaan loola wala sax yëkkati loola xasida ak yeneen ci xeetu tarbiya. mu nekkoon itam koo xam ne suñ boroom mayoon na ko ijaaba lool. waa kër Sëriñ Tuubaa itam fonkoon ko lool wormaaloon ko lool itam tudde ko ay doom daa ko nemmiku saa su ne. moom itam daan na jóg di leen siyaare ji. photo bii ngeen di gis ci image bi mi ngi ko foto woo ci kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom soxna Astu Gaawaan Mbacke. bis biñ koy defal nag moom ci jëmmi boppam moo ko daan defal boppam. bis bi mu génnee àdduna lañ daa màggal waaye Serigne Saalihu Mbacke moo ko toxal andi ko ñaar fukki fan ak juróom ci diggu tabaski. soxna Astu Gaawaan Mbacke mu wàcc liggéey ci weeru koor tolloog weeru juillet 1984. yàlla na yàlla fayal na ko moom soxna Astu Gaawaan Mbacke te dolli koy leer ci barke waajuram Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. mbokk yi wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir yeneen xam ne incha allah jërë ngeen jëf.